السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهاب ويرزق يا ملكي اللي بتوهب لي وسكني كني أنا. لك أسير عجلا بالبشير محمد حتى أقوم لي كما يسير من جواه. أحمي أحمي وقني أدورة. وتبدو لك أنا كالسماء والأرض وهو بأمشان كبير. أشكرا. أجيب وسلم شمن حاسا دي محمد. سبحان الله بأبي أبي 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 ni ngi siyaré ñep wa ala am xadi ma la auto bu xex ak ko ngi mëndi digg rek xamna am waxtan wu gatt wo xamna day jëm ci suñu dina ji dembu ci ci taasa ji li jaf ko fana djom ñaar ci la deugul mo abdam la deugul fard ala al musra bihi sallallahu alaihi wasallam aska sawad wa wa tam muslim da bok ben fan ci wéru xamni mo ngi ci jatu ñu gën ñi témer ñep ko ñep ci gadal yi doon ben fan ci marché ci ñaar ju nek ñaar ko ñaar ci jidou sina isa ci jidou masani alayhi wa ala nabiyina aska aska salatu wa salam ñu doon maye sunu ben sunu doom ben mbok ñu ñu ko doon maye ci quartier sangam ci Touba ko fa xadim ci la teewon na mo fa jël kaddu ko am solo xam nak gaay dañu wax ni ko am na koy ngeen dañ koy jang ci la lepp ne bañu laaje na ki ndax ndaw ci am bu na ñe deere ndax ñata soxna la xale bi am goor bi ñu ne ko amugo soxna ñu ngi soxu wut ñu ko baax ba jagge kayit wa ci biir nga xamne iman bi moy ñaan moy maye mu ngi wax ci biir am saktu wa salahtu kon jëlna fasena bu noppé da xarit ci dal jël kaddu ya yeen mom ni ngeen di maye xamna ngor ga tak te yi ma di tak bu indi bëgg tang maye len ki docteur Khadim Silila ala xamna mu neena di da khudus ak juma ji mag dal dal mu neen xam ni ci li ko xam moy ki day ñaan ki ñi may ko ci na pena yeen ma ngeen ñaan kayit wowo dafa na ci waxtan bu yag ci dunya sama émission bu ñu Sénégal moy du reere ba xamne o kayit la wuñ photocopie ñan ñi ni lu ne minum Seydou Touba té lolu ci at-tahqiqul ilmi ku ne xamna ne buñ gisoon kayit woon ni moy mbind ma deug deug tigi original ba do tax ñu doy lolu la bañ ñi dem ci araf yi ndax ñu ndax araf yépp araf yi kiñ ne moko bind la ben buñ ñu waaw ñu nañ xol bu xam daaji sax li wara ñu jëkke daaji ndax addi yi mindi mi am kako bind ak tay addi mu am ndax daaji tol na nonu ci yépp ndax lolu amna amna ay bagage yo xamne technologie bi may na ko ñi man ko xam wala bu neppé na xol lakku ci bom lakku yi ndax bokk nak lakku ki ni moko bind salti ku melni Seigne Touba bind mi ngi koy askana na amna ci waxna do mi ci sun sax reey jo xamanteni da koy roy bamuy ben waye bind ma bo gisee ci kamil bobu ñu waxna Seigne bi ko bind mok Seigne Bakay Bousso seen bind ya ka ak jégué nañ
mais mbind mi dafa dafa mel ni mbindum naaru gannaaru mu ngi soppi la, mu ngi modifié la, mbind la boobu moo xam ne booba ci xew na. Xam ne loolu yëpp ay jàngat la war a doon gëstu étude scientifique yu xóot. Kon léegi ñu xool làkk bi xam suñ tubaab làkkam ci arab ni mu répété am sabtu wa saratu, loolu jàpp naa ba loolu moom loolu nu muy nekkee di fas ab say ne jël naa fase naa loolu moom li gën a noppale ca tafsiru na sa fii ba ñu jàng usul diinte mu naan inma yaxsha allaha min ibadihi al ulama mu ne inma yaxsha allahu qira'ahu lundi min ibadihi al ulama na sa fii di ko layal ne ak fonkeel. Waaye noonu ci usul diin bu ñu waxee ne xiraa bi xam Abu Hanifa lañ wax ne yaakaar naa de wala Ibnu Hanbal lañ loolu ci masafi indi bañ ko waxee dañ ne kooku moom du ab sahabi bay am ab xiraa moom sahabi koy am waaye du sahabi do am xiraa xam ne dal koy sànni ne kon moom wérul kon moom jël tawil fii it jël tawil ndax sëñ bi aw lakkam kawe na noona këyit bi pour copie la bu ñuy wane rek fii nag li fi rëy mooy docteur Khadim ba mu laajee ñu ne ko ci xalifa bi la jógee mu ne ah ñu ne ko déet dañoo wax ne ci xalifa bi la jógee docteur Khadim ci bañ génnee nee na ndar kilifa ci suñ ki mbokk teewoon yi teewe nañ fa ab takk boo xam ne ca nar gars yi ñu génn këyit boobu di ko jàng waaw dafa xat ak moom dañ doon dox rek mu wax noonu xamu xam nu mujj xam naa ne moom ni mu def fii rek xam naa ne la fee def mu ne docteur Khadim dafa wax ne kat kon léegi kon da ngeen ñuy may noonu ñu ñu def nañ xam yéen su gën a ñu ñaan nga xam ne dañ koo mayewaat ci lañ xam. Loolu nag lu fort la ndax koo ji dégg ca ñooña ñi koy def amoo tuna si ñi xam ñu jënguñu daanaka dara ba noppi ne ci jàkka yi ak fu jàkka yi koo wax day wax ne kilifa sangam fa la ko déggee waaw kooku sax yàlla kilifa ci islam moom dafa am ay normes ku jàng diine ku di ñu réer koo xay kilifa waaye du ne sama bàyyi jiw wala sa kaddara yi xam naa daal maa ngi woote lool di jël mbeeru kër xilaafa ga ci waa xilaafa ga nañ koy jotee say mun taxaa ne ah ji yaa ngi am de ji yaa ngi am ci turam ndax moo jiite njaboot gi ay a ngi am mos naa ko fekk ci kër kilifa sàngam ñi ñu toog di am ñu ko ñëw am bu sa yaakaar naa ma nga ca bañ ñëwee di nee dañoo bëgg ko fas sëñ bi gaay toog sëñ bi ne ma ko nga xaar yaa toog ba ju toogee noonee toogaa jub tàmbali liggéey ba bañ tàmbalee rek téléphone am sonné waa ne bëri dal ne man ngeen naagale ak góor daal di tari wax ñooñu ci këyit ba daal di am sax du wa saratu fu ne mu wér nit bi xam naa jóbul ajoor ni muy def xam dana am ko wér dimdét daal di ne maa ngi ko dégg ci kër sëñ bi sàngam Mbacké ba ma ñibbisee dama daal di téléphoné sëñ booba ne ko ah am na lu xew ci fi de mu ne ah mbaa ci man ne ko déet daal koy nettali la xew ne ko kon de boo nga daal koy maywaate xam naa ne nag if yi nag du mourid du tiyaan du xaadir du salaf yi diine la gars yi war a gàgganti ñi xam ne seen kàddu bu jibee ak fu ne
muy kilifa yi ci rawati tana ci khalifa sidina al demourid koku mom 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 ko yakarna ak addum ci lolo dana bax lolo aya ngi am de wax nañ ne kilifa sangam ci wati jumaaji bo demé ci jakam de ci bi keur gi jak sunu sa bo demé kiru kiru am fa ci lañuy maye gaay bari neñu ci lañuy maye lolo nak kon mom ma da da batal de aya ngi am de mom aya ngi am kon nak rete rek man la ci man waxon nako bu yag ay at ci ginaaw yag na waxon nako waxon nako kon man koy delu di waxat rek lima ci gëna metti deug deug moy ñu da wax naan mu murid yi day ñoom buñu tek seenu sey ci sunna ah di di mom pirndi lay doon ci ñoom seen wax ji ñu man ko deugal waaw te wax deug yalla de suñu tuba de li mu jang jangale ba dem ci mom mo ko braba bi seigne abdou lat bay madjagne mol dayele doom yi taala jagne mol ko ta dañ ci fekk ni siexab nu ñuy maye ci war na ko nako jël te teet wax la yalla maye mom dur maye ñaan na ñu ne may na la seede yi teew can nga teew te luy tee loola am amut kon suwaa may nañ waaye nag nima ahmadu bi niat am sattu jël naa wa saraxtu wasi naa kooku foo ko waxee ci dinni lañ ci xamul ni bokk noonu ca fiqul maliki yi ak fiq ya ci des yëpp lañ ci xam mooy ne kon yow de yaa waxoon ne jënn nga waaye yaa waxoon ne xàcc nga kon amatoo kon looy wax loolu kon wolof yu leer nañ ñu la na xam naa tal ci waa xilaafa gi maa ngi leen di woo yéen jëlee mbiru dama foofu nag dama fa amut wàccuwaay boo xam ne danaa mën a dem ci ñoom wax waxeen ko mu ra sànni ko fii rek lay man buñ ko déggee xam ne ji yaa ngi am tayit wax dëgg yàlla su ko sunu noonu déggee nag dana ñu ree lool dana ñu ree xulil xaq dëgg moom borom benn wa wax ñu wax ko te mu wax ne alxaqu min rabbikum faman chaa falyumin waman chaa falyakfur loolu borom bi waxoon dëgg ngoog ku mu neex gëm ku mu neex weddi wasalaamualeykum warahmatullahi wabarakatuh su ëllëgee noonu ñu wàccoog suñ mam ba.